أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه أجمعين kon ñu continuer rek ànd ak al imaam ibnu Asim ci téeréem bu am solo bi mu def ci wàllum usulul fiqh yi ñu war a tàmbalee ci muqaddima bi nga xamante ni muqaddima lugawiya la ndax lam la waxoon rek ca njëlbeen achaytuha min lugatin wa mantiqi xirsan ala idaaxi ahda turuqi illa yasiran fi muqaddimati tufiidu fi masailin sataati maanaam muqaddimaat yu néew yooyu mën doon wax ne la dina la ko indil ngir ne dafa lëkkaloo ak usulul fiqh yi yooyu ci la toll ba tey jeexal nañ muqaddima mantiqiya bi ñi ngi ñëw ci li nga xamante ni mooy muqaddima lugawiya bi mooy bu aju ci wàllum langue arab bañ jàll mooy bi aju ci wàllum mantiq bi aju ci wàllum arab nag daf koo tàmbalee ci li ñuy wax alwaddu moo tax mu ne alwaddu waddu olof yi tër lañ koy firee waaye prix mi noonu ko olof yi firee ak liñ bëgg a wax fii bokkul loolu moom mooy ci wàllum langue arab waaye nag prix mi fii gën naa xóot loolu kon nga bàyyi xel bu baax a baax moom lay firil daf la koy firil sax ba nga xam mooy lan nee na alwaddu saa soo ko gisatee ci téere yi usulul fiqh yi wala sax ba ci téere yi langue arab yi ndax baat la boo xamante ni maanaam dañ koy jëfandikoo bu baax a baax a baax alwaddu boo demee ci téere arab alfiyatu ibn Malik bi nga xam ne soriwuñu da nga fay gis ay wattu awwal yi murtajal nangam ak yooyu noonu ay manquur ak yu demee noonu kon lu am solo la nga teel a xam lan lañ jublu ci alwaddu mooy lan alwaddu daal bu ñu ko waxee an yu jaxala mooy ba dee fi defal lafzun ab baat wala boog an yu jaxala mooy ba dee fi def lafzun ab baat alaman muy màndarga lil maana ñeel maana waaye yufiidu bopp dana jariñkat wala nga ne yu addi bopp dana jooxe maa la nga xam ne irtasama sax na lisin nafsi wala la nafsi fa xel ma nee na wat ma bu ñu ko waxee mooy ñu jël ab baat maanaa joyal ko ci am maanaa lan mooy loolu mooy am maanaa mi ngi nekkoon fii nekk ci suñu xel wala mu nekk lu ñuy gis maanaam ñu bëgg a yombal ba buñ waxee ab baat rek ñépp xam ne loolu lañ ci jublu ñu daal ne baat bi bu ñu ko waxee nangam lañ ci jublu ñu jël baat boobu maanaam di ko joyal ci nangam nga xam ne bu ñu ko waxee rek ñépp xam loolu lañ ci jublu ndax kat maanaam bu fekkoon ne masalan luñ bëgg a wax rek maanaam duñ ko waxee ay baat dafay metti maanaam du fekkoon luñ bëgg a wax duñ ko waxee ay baat nga xamante ni masalan ay junj lañ koy waxee wala yu demee noonu dafay xaw a metti lool te it waaw loolu daal dafa xaw a metti moo tax wat dafa gi loolu maanaam loolu ci tawféex yàlla suñ borom la bokk mu defal ñu tawféex ba yi ñuy wax nga xam ne du nekk loo xamante ni dañ koy junj rek waaye manees na ko wax ci ay baat manees na ko bind ci ay baat kon loolu ci xéewal yàlla suñu borom la bokk kon waddu mooy lan mooy ay maanaa mi ngi nii nekk ci suñu xel wala mu nekk ci suñu biti mu nekk ci biti ñu di ko gis waaye ñu bëgg ak yombal tax ñu ne léegi dañuy jël ay baat ne baat bii bu ñu ko waxee mooy tekki nangam baat bii mooy tekki nangam baat bii mooy tekki nangam loolu mën na tuddi waddu baat bii mooy tekki nangam jël baat bii ne mbir sàngam bu ñu waxee baat bi ne ñépp xam ne nangam la ñu jub loolu mooy li nga xamante ni mooy alwaddu ci misaal mi pour mu jege rek ci misaal gaynde kenn ku nekk xam na ne mooy ndundat woowu nga xamante ni mooy nekk ci àll bi di fàddaate léegi ndundat woowu nag ñu di ko gis buñ bëggee wax gone gi ne ko moytul gaynde gi xam nga kuñ bëgg a wax ne ko moytul gaynde gi rek daat koy joxañ daan ne ko leene daat koy junj goo xam day wane ne ko moytu ko xam nga loolu dafa xaw a metti léegi nag ñu daal waddu fa mooy lan waddu fa nag ñu daal ne léegi nañ jël baatu asad léegi baatu asad lañ jël maanaam ne buñ ko waxatee ne ñëpp xam ne gaynde lañ ci jublu maanaam léegi nag ginnaaw bi nga xamante ni wax def nañ loolu la muy tudd al waddu ci misaal kon léegi bu ñu gisatee gaynde lu ñuy wax gone gi dañ naan gisatee ak gone gis ak gaynde nekk fi dañ naan gone gi maytul gaynde gi xam ne wax maanaam yow gone gi
moytu li nga xam ne mooy al asad mooy gaynde gi nga xam ne asad bu ñu ko wax ñëpp xam ne léegi gaynde lay tekki kon loolu mooy li nga xamante ni mooy al wadu loolu ci làkku arab la waaye bu doon ci suñu làkku wolof yi sax mën nga koo leeral ci misaal masalan nu ma ko mën a misaalee ci suñu olof yi sax lu mel ne te masalan aw dàll mooy li nga xam ne moom lañuy sol nit ñi di ko sol ci seeni tànk pour doxi seeni soxla léegi maanaa buñ nee léegi lii nga xam nit ñi moom la ñuy sol ci seeni tànk di ko doxee seeni soxla mooy aw dàll rek léegi loolu waddu la mooy jël gi ñu jël baatu dàll léegi maanaam ne saa suñ ko waxatee rek ni ñëpp xam ne mooy li jiitu mooy lii nit ñi di sol ci seen tànk di dox seeni di doxi seeni soxla kon loolu mooy li nga xam moom lañu tuddee al waddu defe naa leer na wal qasdu jublu ga nag wi laf di ci baat ba li qasdi waadihi ñeel jublu aji tëram daalika loolee al istimaal booy jëfandikoo fii mawaaqihi ci ay palaasam léegi al istimaal nag mooy la al istimaal mooy ginnaaw bi nga xam ne tër nañ baat bi ne baat bii bu ñu ko waxatee ne ñëpp xam ne nangam lañ ci jublu yow nga jëfandikoo ko pour jublu ci nangam googu loolu lañ tuddee al istimaal ci misaal li ma wax léegi ci aw dàll nga jékki-jékki daal ne jot li ma dàll wee te yow bi nga xam jot li ma dàll wee mooy dàll gi nga xamante ni mooy dàll bi ñu xam nga ci jublu loolu mooy al istimaal doon langue arab yi itam maanaam ijtanib al asad moytul gaynde gi te bi nga waxee al asad li jub mooy alxayawaan muxtaris mooy ndund woowu nga xam day fàddaate moo nekk ci àll bi di fàdde kon loolu moom lañu tuddee al istimaal mooy nga jëfandikoo baat bi jublu ci li nga xamante ni moom la ki ko tëroon jublu bi mu koy tër wal xamlu nag al i'tiqaadu mooy fas fii maa ca la nga xamante ni xasada jublu na ko min dalika al wadaxe ci googee tër allazi ka nga xam ne xad war a daa rod na wahab ku njortu ko nag xad asaaba jot na fi i'tiqaadihi ci ak fasam aw xaala wala wuute nag alwaadihi aji tëdd fi muraadihi ci ak nam melam dina xamlu nag mooy lan xamlu mooy firi rek firi boo déggee ñu naan nangam xamala al imaamu malik al ayata ala kaza tuxmalu al ayatu ala kaza mooy aaya bi imam malik nangam la ko firi wala aaya bi nangam lañ koy firi alhamdu boo ko gisatee ci téere yi dañ koy jëfandikoo bu baax a baax ci téere yi usul yi ak téere yi fiqh yi da ngay gis bu baax a baax al aaya tuxmalu ala kaza aw xamala al imam ahmad ibni hanbal al ayata ala kaza loolu boo ko gisatee xam li jug mooy nangam nii la firi aaya bi mooy am firi léegi nag mu wax la ne firi moomu nag mën naa doon xam nga dafa mel ne watxu moom waa ji bi mu ko defee ba noppi dafa am koo xam ne dafa ñëw nekk mustaamil kooku mooy al mutakallim mooy ki nga xam ne moo wax baat bi léegi moom ginnaaw bi nga waxee ne kii ko dégg mooy def xamdu moom lu muy def mooy tuddee xam ne mooy firi ci dégg baat bi nga dégg nit wax daal ne gaynde ne al asad ijtanib al asad li mu jublu mooy moytul gaynde gi rab yi di fàdde moytu ko loolu la jublu al asad li mu jublu mooy rab yi di fàdde loolu moom lañ tuddee alhamdu mooy firi léegi bu fekkee ne ijtanib al asad ngay li jublu mooy moytul maanaam segg gi wala moytul muus mi kon yow ni nga ko firee baaxul waaye li nga téewul li nga def xamdu la ba tey firi la kon firi moom mën naa wér mën naa bañ a wér moo tax mu ne wa hëpp njort ko xat asaaba jot na fi intixaal yi ci ak fasam bu fekkee ni mu ko firee baax na kooku maanaam xamdu la bu fekkee aw xaalafal waa di xam wala sax dafa wuuteeg ni mu ko firee baaxul mooy dafa wuuteeg li nga xamante ni ki ko wax moom la ci jublu maanaam ni mu ko déggee ak ki ko wax ni mu jublu bokkul téewul ba tey li mu def xamdu la kon xamdu daal mooy firi rek wa mabda'u luxaati cosaanu langage yi nag maanaam wala tàmbaliwaayu langue yi xiila waxeef na ilmun xam-xam la boo xam ne yàlla moo ko xamal nit maanaam wa allama aadama al asmaa dafa am ñoo xam ne dañ langue yi fan langue yi bàyyi ko ñu ne xam-xam la boo xam ne yàlla moo ko xamal aadama yàlla suñu borom moo xamal aadama maanaam turi mbir yi ne ko nangam mooy nangam mooy nangam waaw am ñoo xam ne waqiila waxeef nag wadduhun acteur la am ñu ne déedéet langue yi kat fi mu tàmbalee du noonu langue yi fi mu tàmbalee kay mooy waxtaan ba jubóo la lu njëkk li moom lañ tuddee taw xiif yi mooy xam-xam la boo xam yàlla moo xamal suñu maam aadama am ñu ne déedéet demeewul noonu de maanaam wadduxu la ak maanaam wadduxu mooy taw fiiq yi mooy waxtaan ba jubóo la mooy nit ñi ñoo dajale rek daal ne nangam daal bu ñu ko waxee ne ñëpp xam ne nanga lañ jublu nangam bu ñu ko waxee ne ñëpp xam nanga lañ jublu nangam bu ñu ko waxee ne ñëpp xam nanga lañ jublu nangam ci misaal lu ma wax léegi ci dàll ci misaal xëy na suñu maam yi ñoo tase daal léegi bu ñu waxatee aw dàll rek ne ñëpp xam ne mooy li nit ñi sol di dox seen soxla bu ñu waxatee ab buntu nañ xam ne mooy li nga xamante ni mooy tëj néeg yi ba kenn du mën a gis li nekk ci biir néeg yi ak yu demee noonu dégg nga bu ñu waxatee ak kër nañ xam ne mooy li nit ñi dëkkee ak yu demee noonu nga xam ne loolu waxtaan am na ñoo xam ne waxtaan bu jiw am na ñoo xam ne xam-xam la boo xam ne yàlla moo xamal suñu am aadama ala kulli xaal daal ay coow la yoo xamante ni am na ci diggante borom xam-xam yi waaye daan na wax ci kanam ne la wuute gu amul solo la nag moo tax yu mel nii sax moom li gën sax moom
maanaam jërul sonn daal yi moom daanaka taxu ko am solo lool ndax amul benn bànqaas fiq bu ci tabaxu xëy na ñuy jàng wàllu langue arabe nga xam ci loolu lañu spécialisé mën leen a amal njëriñ mais koo xam ne usul ngay jàng ak fiq moom daanaka amul la njëriñ lool wa ba'duhum leen ñoom mazhabuhu am ngiram mooy at tawqiif mooy taxawlu am na ñoo xam ne nee na seenu ngir mooy taxawlu ci lan fii xadima ci kam naa am yeg fi dana doy bi ci ñoom taxriful aqal am na ñoo xam ne nee nañ maanaam li nga xamante ni lu maanaam kem li nga xamante ni ci la ñuy xamalee nit kii pour mu mën a xam li des ci langue wi loolu moom tawqiif yi la mooy maanaam xam-xam la boo xam ne maanaam yàlla moo koy xam ne ci misaal tey nit ki boo ko bëggee xamal ne ko lii buñ ko waxee bu ñu waxee buntu liñ ci jublu mooy kër bu ñu waxee dàll liñ ci jublu mooy li nit ñi sol léegi bu ñu waxee googu nga ko wax bu ñu waxee googu foo ko jëlee bu ñu waxee googu foo ko jëlee waaw bu ñu waxee googu foo ko jëlee waaw kay léegi nag yu mel noonu nee nañ maanaam loolu daal mooy li nga xamante ni loolu moo xam-xam la boo xam ne yàlla moo koy xam ne waaye la ma xam-xam yëpp sax yàlla moo koy xam ne waaye loolu lu ñu yenkee woon nii ya ci des nag moom man waxtaan bu juboo lay doon waaw en tout cas daal ñoom yooyu la ñuy wax waaye daal li mu wax fii rek moo am solo mooy li ci topp mooy sumal jami topp boole seen mum ki loon wax aji jàppandi ak am la ñett yi yëpp mën a am wal xul fa wóote ga nag laa yasmir du meññal fi fa roona ci bànqaas yi maanaam lii ñetti waxin yëpp mën a am waaye ñetti waxin yëpp jàpp ni yëpp mën a nekk te amul luñ ci doobu ndax amu ci leen loo xam ne yàlla moo ko wax mu leer wala yónni na moo ko wax yëpp daanaka ay daf mel ne ay xalaat la daal waaye daal nee na wuute gi amalut njëriñ kuy jàng fiqh wal usul ndax amul benn bànqaas bu ci tabaxoo te al imaamu Shaatibi waxoon na ne bépp maanaam masala boo xam ne yaa koy gis ci usul fiqh te amul bànqaas bu ci tabaxoo xamal ne maanaam dañ ko boole ci usul fiqh waaye bokk maanaam dañ ko faa boole ak gan la fa dëkk fa boo ñëwee mën ngaa xëcc sànni fa te dem sa yoon wa ba'duhum lenn ñoom xaala fa wute na jullan naasi la ëpp ci nit ñi fa asbata mu saxal al lugaati langue yi bil qiyaas ci qiyaas nee na am na ci nit ñi nag ñoo xam ne ñoom dañoo wuuteeg maanaam jumhur mooy li ëpp ci borom xam-xam yi dañoo wut dafa am ci nit ñi ñoo xam ne benn nit ñi lu néew ci borom xam-xam yi dañoo wuuteeg lu ëpp ci borom xam-xam yi ci saxal ne langue man mays na ko saxal ci qiyaas loolu aw waxin la boo xam bu ñu la ko misaal léeg-léeg lu mel ne tey sàngara mooy lépp loo xam dafay màndal wala lépp loo xam dafay jaxase am xel léegi ndax mën nañoo wax ne lépp loo xam dafay jaxase am xel rek mays na ko tuddee alxamru wala déedéet bu fekkee nañ ne lu xam mën naa saxee ci xiyaas kon dañ ne lépp luy màndal lépp luy jaxase am xel ay ñoom dorog ak ñoom ñëpp mays nañu tuddee alxamru xam nga wax bu fekkee ne nag dañ ne du lépp luy jaxase am xel rek maanaam bu fekkee ne lu ko du saxee ci xiyaas kon même nit bu fekkee ne day jaxase am xel te defaree wuñ ko matière ba ñu defaree sàngara ba mu nekk sàngara kon loolu duñ ko mën a tuddee xiyaas duñ ko mën a tuddee xamru donte sax dafay màndale comme lu mel ne ay ñoom dañuy tuddee annabis ak ay ñoom ay dorog ak ay yooyu noonu xeetu mu xaddiraat yooyu yëpp dañuy jàpp ne kenn du ko tuddee maanaam sàngara maanaam da ngay gis ne ñu koy tuddee ay opium nangam ak yu demee noonu waaye kenn du ko tuddee sàngara donte sax mën naa soppi am xel mën naa jaxase am xel mën naa màndale kenn du ko tuddee sàngara ndax lu xa du saxee ci xiyaas dañ koy naqalu rek waaye kenn du ko saxal ci xiyaas loolu nag mooy li gën a wér mooy lu xa du sax ci xiyaas ndax lu xa bu doon sax ci xiyaas daanaka al xiyaasul fiq yi amatul njëriñ kon nekk fi naa ay xen laak nangam daanaka amatul njëriñ kon